mu ne kon ku julli ci guddi gi jëkk ci weeru koor fukki rakka bu ci ne fatiha benn yoon ak inna anzalnaahu ak alkafirun ak lixlaas la ci ne ñaari yoon yàlla dana ko araamal ci sawara te bu ñaanee aajoom yàlla dana ko faj. ñaareel guddi ga ku ca julli juróom benn rakka bu ci ne fatiha ak inna ataynaaka fukki yoon des na ko jéggal bàkkaaram yépp bala moo jugi fa mu ko doon defe te des na ko bindal tuyaaba yi junniy aj ak junniy umra ak yoolub ku saraxe junniy dërëm. mel na it ku seeti junniy ñu wopp ak ku gunge junniy néew ak ku jàng ab kaamil te des na ko ca bindal itam tuyaaba ju ëpp jaamu yàlla ak juróom ñaar fukki at. guddig ñetteel ba ku ca julli juróom benn rakka bu ci ne fatiha ak inna anzalnaahu ak alkafirun lu ci ne ñeent yoon dana mel ne ku goreel junniy jaam ak ku jox ndogu junni ñu woor wodd junni ñu rafle lele junni ñu xiif. dees na ko ca bindal itam tuyaaba ju toll ne limu ñanaaw yi ci àdduna yépp te des na ko ca defal li ñuy defal jaami yàlla yi gën a baax ak ñi dee ci xare te deesu ko fitnaal ci bàmmeelam deesu ko ca mbugal itam. guddig ñeenteel ga te mooy guddig ñeenteel ci weeru koor mu ne ko ca julli ñeent rakka bu ci ne fatiha ak alkafirun ñetti yoon des na ko bindal tuyaabay jaamuk junniy nit te des na ko jéggal bàkkaaram yépp bala moo jóge fa mu ko doon defe. guddig juróomeel ga ku ca julli ñeent rakka bu ci ne fatiha ak alam nasra ak xul huwallahu ñetti yoon mel na ne ku aj junniy yoon umra junniy yoon des na ko musal ci ak ñàkk des na dolli wërsëgam te xaraf wu ci ne des na ca bind ñaari malaaka yooy far ay ñaawteefam di bind ay yiwam di ko yëkkatil ay daraja ba bis bay dellu si déwén te bu faatoo des na ko bindal tuyaabay ku dee ci jihaad te des na ko jéggal bàkkaaram yépp te des na ko musal ci mettitu dee te faw dana am ngërëmul yàlla incha allah te bu faatoo des na ko ubbil ci bàmmeelam bunti àjjana mu di ja xeewu ba kero bis penc. guddig juróom benneel ga mu ne ko ca julli ñaar rakka bu ci ne fatiha ak xul huwallahu fukki yoon ak ñaar mel na ne ko julli ci maqaam ibrahim junni rakka julli ci jàkkay màkka junni rakka saraxe junniy dërëm lele junni nit ñoo xamante ni ñu xiif lañ te bu ñaane des na ko nangu mel na ne it ku jox ndogu xeetu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam yépp. bu faatoo it ñu boole ko ci ñi dee ci jihaad te des na ko musal ci mettitu dee te bàmmeelam it des na ko defal mu bokk ci daraji ci dëri àjjana yi te buy dekki dana ànd ak leer gu mel ne jant bi di xeeñ gët muy parfum gu ko neex te dana tàbbi àjjana te deesu ko isaab. te ca mbooloom yonente yi lay bokk ba léegi. guddig juróom-ñaareel ga ku ca julli juróom-benn rakka bu ci ne fatiha ak alkafirun ak lixlaas lu ci ne juróom-ñaari yoon laay ju ci ne des na ko ca bindal aw yiw dana mel ni itam ku saraxe junniy dinaar te lu mu ñaan yàlla mu may ko ko te des na ko ca bindal tuyaaba yu toll ne limu bisi àdduna yépp xarafu ci ne it des na ko ca dabaxal njëndi lu rëy ca àjjana. guddig juróom-ñetteel ga ku ca julli ñaar rakka bu ci ne fatiha ak xul huwallahu fukki yoon
ak ñaar xaraf wu ci ne des na ko ci bindal tuyaabay jaamu yàlla ak junniy at dana mel ni it ku lele xeetu yenent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima juróom-ñaar fukki at yu mat boole ca màddal leen woddul leen mel na ne it ku goreel junniy jaam te bu ñaanee yàlla mu nangu ko te bu dekkee it dana dekkiwaale ak ngëm ak maanaam ak leer te buy jéggi siraat ni ki melax lay mel te des na ko ràmmaloo juróom-ñaar fukk ñoo xam ne sawara yeyoon na leen maanaam yeyoon na leen ba ñu war a dem sawara mu ràmmu leen guddik juróom-ñeenteel ga ku ci julli ñeent rakka bu ci ne fatiha ak tabbat yadaa ñetti yoon ak qul huwallahu benn yoon des na ko ca bindal tuyaaba yi muñkat yépp ak santkat yépp te dana mel ne wàcc na ab kaamil te des na ko ca bindal tuyaaba yi ku julli tuyaabay ku jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at yoo xam ne da ko yendoo woor fanaane ko julli te des na digal ñaari malaaka ñuy far ay bakkaaram di ko bindal ay tuyaaba ba bis penc te yàlla dana nangu ak julleem ak kooram te dana ko dimbali dana ko taxaw it ba kenn du ko mën a lor te dana ko musal ci seytaane ak njàqare yépp te bu bis penc ba des na ko boole ci ñi nga xam ne duñu gis lu leen di ragalloo mbaa lu leen di jàqaloo te des na ko ubbil juróom-ñetti bunti àjjana yépp mu dugg ci bu ko neex te deesu ko isaab itam guddi fukkeel ba ko ca julli ñeent rakka bu ci ne fatiha ak ayatul kursi yi benn yoon ak inna anzalnaahu fukki yoon ak ñaar bala moo jógee fa mu ko doon jullee des na ko jéggal bakkaaram yu jëkk ak yu mujj te des na ko bindal tiyaabay juróom fukki nit ci way dëggal yi maanaam ñi nga xam ne dañoo doon ñu ay siddiquun daal seeni tiyaaba danañ ko bindal danañ ci bindal maanaam lu mat juróom fukki siddiq seeni tiyaaba lañ koy bindal su boobaa ak tuyaaba yi juróom-ñaar fukki nit ñu dee ci jihaad te bala moo génn àdduna dana mas lu bokk ci meññeti àjjana te dees na ko ràmmaloo juróom-ñaar fukki nit ñoo xam ne sawara yeey na leen guddi fukkeel ba ak benn ku ca julli ñeent rakka bu ci ne fatiha ak inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwallaahu lu ci ne juróom-ñaari yoon bu salmalee mu wax laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim juróom-ñaar fukki yoon julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam juróom-ñaar fukki yoon des na ko jégal bàkkaaram yu jëkk ak yu mujj te laaye ju ci ne des na ko ca bindal tuyaabay jaamu yàlla ak am at dana mel ni it ku goreel junniy jaam saraxe junniy dinaar reggal junni ñu xiif wodd junni ñu rafle te lépp lu nekk ci kaw suuf dana ko jéggalul yàlla moo xam lu wow la wala lu tooy te des na ko musal ci balaa yi ak fitna yi akub xiif akub ràgg ak saddum jinne te des na ko musal ci mettitu dee te dana tàbbi àjjana te deesu ko isaab guddi fukkeel ba ak ñaar ko ci julli fukki rakka bu ci ne fatiha ak qul huwallaahu juróom benn yoon des na ko ca wutal ca àjjana juróom-ñetti junniy soxna te des na ko boole ca dëkkandoo yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam te mel na ne ku jàng tawreet ak injiil ak zabuur ak furqaan te it des na ko jéggal bàkkaaram yépp lu mu bari doonte toll na ni duu si géej gi te des na ko ca bindal tuyaabay jaamu yàlla ak juróom-ñaar fukki at mel na ne it ku goreel junniy jaam te bu bis penc ba des na ko ramuloo lu ko soob ci ñi nga xam ne naroon nañoo dem sawara te dana tàbbi àjjana te deesu ko isaab guddi fukkeel ba ak ñett ku ci julli ñaar rakka bu ci ne fatiha ak qul huwallaahu juróomi yoon des na ko ca tabaxal njëndi lu rëy ci àjjana loo xam ne dana am juróom-ñaari nekk yoo xam ne lépp wurus lay doon néeg bu ci ne dana am junniy lal bu ci ne soxna dana ca nekk te des na ko ca bindal tuyaabay ku woor ñaar fukki at des na ko bindal tuyaabay ku woor ñaar fukki at ak ku julli junniy rakka
guddik fukkeel ba ak ñeent ku ci julli juróom ñetti rakka bu ci ne fatiha ak isa jaa juróom-ñaar yoon mel na ni ku saraxe junniy dinaar goreel junniy jaam leele junni ñu xiif te dees na nangu ak julleem ak kooram te dees na ko musal ci ayu àdduna ak alaaxira wépp te bu bis penc ba dana bokk ci ñi nga xam ne duñu jàq duñu tiit te dees na ko ramuloo ci ñi waroon a dem sawara lu ko sopp mu yóbbu leen àjjana te deesu leen xisaab guddik fukkeel ba ak juróom ko ci julli juróom benn rakka bu ci ne fatiha ak isa jaa benn yoon ak qul huwallahu fanweeri yoon ak juróom dees na nangu ak julleem ak kooram te lépp lu mu mës a def ci ay ñaawteef dees na ko soppili ay yiw te xaraf bu ci ne des na ko ca tabaxal dëkk bu mag ca àjjana mel na ne it ku lele mboolem xeetu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam guddik fukkeel ga ak juróom maanaam guddik fukkeel ak juróom benn ci weeru koor mu ne ko ci julli ñaar rakka bu ci ne fatiha ak iza zulzilat fukki yoon des na ko ca bindal tuyaaba ju bari te des na ko jéggal bakkaaram yépp bu nekkoon ci xare it yàlla dana wuññi njàqare la waaw bu nekkoon ci njàqare bu fekkoon dafa nekkoon ci njàqare it yàlla dana wuññi njàqare la te dana ko wattu ci balaa yépp àdduna ak alaaxira te dana ko musal ci ak ñàkk dana dolli am koomam dana wàcc ci moom yërmandeem te buy tàbbi àjjana ci ñi nga xam ne ñoo gën ci xeet wi lañ koy boole guddi fukkeel ga ak juróom-ñaar nag ku ca julli fukki rakka ak ñaar bu ci ne fatiha benn yoon ak inna anzalnaahu ak qul huwallahu lu ci ne ñaari yoon des na ko ca bindal tuyaaba ju toll ne limab ko jëkk gëm yàlla ba ci ko mujj gëm bu fekkee dafa tawatoon dana wér bu amee woon bor yàlla dana ko fay bu nekkoon ci njàqare dees na wuñu njàqare la te dees na ko musal ci sawara guddi fukkeel ga ak juróom-ñett ku ci julli fukki rakka bu ci ne fatiha ak sabbisma ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwallahu lu ci ne benn yoon mel na ne ku moom àdduna sépp ak li ci biiram ba noppi dundale ko ci yoon yàlla te xaraf bu ci ne des na ko ci tabaxal dëkk bu rëy ci àjjana mel na ni ku jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at yoo xam ne da koo yendoo woor di fanaane julli mel na ni itam ku jàng alxuraan téeméeri yoon aj téeméeri yoon umra téeméeri yoon te des na ko bindal tuyaaba joo xam ne yàlla rek moo xam nu mu toll te balaa génn àdduna dana gis këram ci àjjana te bu bis penc ba du gis lu mu ragal wala lu koy jàqaloo ba ba muy tàbbi àjjana guddik fukkeel ga ak juróom-ñeent ku ca julli juróom-benn rakka bu ci ne fatiha ak lixlaas juróom-ñaari yoon googu julli ak payam moo di àjjana te ku ko def yàlla dana ko musal ci lépp lu mu ragal te bu ñaane aajoom yàlla dana ko fajal te seytaan it dana ko daw te faw dana deeyaale ak ngëm te kuréel ba nga xam ne mooy njëkk a tàbbi àjjana ca lay bokk guddig ñaar fukkeel ga ku ca julli juróom-ñett rakka bu ci ne fatiha ak inna anzalnaahu benn yoon ak qul huwallaahu ñetti yoon des na ko bindal tuyaaba ju toll ne li mu mboolem lu nit mës a def ci lu baax te des na ko jéggal mboolem bakkaaram yépp yu jëkk ak yu mujj te dees na ko musal ci lëndamuk bàmmeel te yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam lay àndal dugg aljana guddig ñaar fukkeel ga ak benn ku ca julli ñeent rakka bu ci ne fatiha ak qul huwallahu ñaar fukki yoon mel na ne ku moomoon àdduna ak li ci biiram dundale ko ci yoonu yàlla mel na ne it ku jàng at tawreet ak al injiil ak linjiil ak zabuur ak furqaan
te buy génn àdduna dana mel ne bis ba mu juddoo ci ñàggi bàkkaar. guddig ñaar fukkeel ga ak ñaar ku ci julli ñaar rakka bu ci ne fatiha ak sabisma ak inna anzalnahu ak qul huwallahu ak falaqi ak naasi lu ci ne ñetti yoon yàlla dana ko tabaxal ca àjjana juróom-ñaar fukki dëkk yoo xam ne bu ci ne junniy njëndi dana ci nekk, njëndi lu ci nekk junniy nekk dana ci nekk yoo xam ne wurus ak xaalis lay doon. néeg bu ci nekk junniy lal dana ci nekk, lal bu ci nekk junniy soxna nekk ca. guddig ñaar fukkeel ba ak ñett ku ci julli ñeenti rakka bu ci ne fatiha ak isa jaa nasrullahi juróomi yoon ak qul huwallahu juróomi yoon des na ko jéggal bàkkaaram yépp te des na digal ñaari malaaka ñuy far ay ñaawteefam di ko bindal ay yiw ba bis ba dellu si ca at ma ca tege at ma ca tegu te bu faatu ci diggante bi des na ko bindal tuyaaba yi ku dee ci jihaat te dana dekki waale ak leer te buy jéggi siraat ni ak melax lay gaawe. guddik ñaar fukkeel ga ak ñeent nag ku ci julli juróom-benn rakka bu ci ne fatiha ak qul huwallahu ñetti yoon dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab. guddik ñaar fukkeel ba ak juróom nag ku ca julli juróom-ñetti rakka bu ci ne fatiha ak qul huwallahu ñeenti yoon bala moo jógee fa mu ko doon jullee des na ko jéggal bakkaaram yépp te yàlla du ko mbugal mukk. guddig ñaar fukkeel ga ak juróom benn ku ca julli fukki rakka bu ci ne fatiha ak alqaaria muy suratul qaaria benn yoon ak qul huwallahu juróomi yoon bu noppee jéggalu yàlla lu mu mën des na ko musal ci sawara dana mel ne ku woor diirub jamono jëpp te des na ko ca bindal tuyaaba ju toll ni li mu biddiw yépp ak xobi garab yépp ak tuyaaba ju fees diggante asamaan ak suuf te bu dekkee des na ko booleeg jibril ak mikail ak israfil ak asrail ñu gunge ko ba tàbbal ko àjjana. guddig ñaar fukkeel ga ak juróom-ñaar ko ci julli fukki rakka ak ñaar bu ci ne fatiha ak inna anzalnahu fukki yoon des na ko bindal tuyaaba ju toll ne li mu bis ci àdduna yépp te bu dekkee ca mbooloom yonente yi lañu koy boole. guddig ñaar fukkeel ba ak juróom-ñett ku ca julli ñeentu rakka bu ci ne fatiha benn yoon ak wattiini ak alkaafiroon ak lixlaas lu ci ne benn yoon bu noppee mu jéggalu yàlla lu mu mën kon des na ko jéggal bakkaaram yu jëkk ak yu mujj. guddig ñaar fukkeel ga ak juróom-ñeent ku ca julli la mu julli woon ca guddi ga ko jëkk moom it des na ko jéggal bakkaaram yu jëkk ak yu mujj. guddik fanweereel ga te mooy guddik fanweereel ci weeru koor ku ci julli juróom benn rakka bu ci ne fatiha ak qul huwallahu fukki yoon ak benn yàlla dana ko tabaxal kër ci àjjana. ba tey ko ci julli ñeent rakka bu ci ne fatiha benn yoon ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwallahu ahadun lu ci ne benn yoon ak juróom maanaam lu ci ne ñaar fukki yoon ak juróom maanaam fatiha rakka bu ci nekk fatiha benn yoon ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwallahu ahadun lu ci ne ñaar fukki yoon ak juróom su boobaa dees na ko musal ci sawara te dees na ko jéggal moo ki jege ñaalem ñi nga xam ne dañ koo jege ay jege ñaalem dal te buy jéggi siraat ni ak melax lay gaayo. su ko defee kon loolu mooy naafil yi nga xamante ni moom la wax ci weeru koor. ñu ngi ci kon page 151 incha allah. xam naa ne li des ci téere bi bariwut, xam naa ne bu doonul benn dars itam xam naa ne ñaari dars buñ ko jàngaatee wala ñetti dars dina mën a àgg. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.